góor laa bëgg a waxal waa ju ñàkk jom boobu Sonko de di nga ko yàbbi billaahi di nga ko yàbbi yow boo taayul du ñu tay ñàkk jom ku xool sa béjjaaw boobu nekk fii nga war a xool sa diggante ak sa borom xam ni léegi yaa ngi jëm mag ñàkk fayda boo wóoroo sa bopp nag da ngay dellu si musique bi parce que musique lañ la xamee parce que xam nga ni xamoo dara nit yi duñ la déglu sa morom yi nga départandool koo si tey su ma doon woote appel da nga leen di dégg sax Dalal Ton kan moo ma mën a wax ne ma góor boobu mës ngañ woote gis Dalal Ton ñu kii ko quoi parce que da nga ñàkk fayda sa morom yëpp ñu ngi am ay publicité di def ay soirée mais yow boo wóoroo sa xam nga Sonko mën na dajale ay nit mën na dajale minimum 10 000 personnes mais yow fukki nit mënoo leen dajale balaa nga koy xam sa conseil bu mujj noonu yaa gën a ñàkk jom waajur ji nekk BSDA fii lañ la invité nga toog ak yeneen chanteur comme yow ndekete da nga ñëw foofu di fa leb ñàkk jom waa ji wax la ko nga taxaw foofu di yuuxu di kii yooyu naan damay plainte fan la plainte bi toll yaa waxoon na ngay plainte fan la plainte bi toll yow fenkat nga Tëngéej ba mu jot daj yaa fa gën a ñàkk jom Tëngéej sax gëmuñu la parce que ñu am dignité ñoo fa dëkk mais ku ñàkk fayda nga du ma tàyyi nag di wax ni saaga nga waa Tëngéej parce que yaa taxawoon nga kër yu senn xam nañ leen wala ñu duma la si élection yi sa recours bi fan la toll waxatoo waxu recours de da nga foog ni yow mën nga lëri nit ñi Sonko du sa morom élément Sonko yi sax duñ sa morom billaahi kuñ la tegal plateau làmmiñ bu rëy rek nga fay jaay bëri wax boo wóoru sa bopp xoolal sa morom yaa ngi fii di way ay ñoom Pape Diouf ñooñu say morom lañu ñoom Wally Seck même boo leen magee benn génération la wóolu woo sa bopp moo tax nga dem sol casquette politicien yi cogg ku wax Macky Sall dara wala APR nga saaga ko ñàkk jom te am mënoo am binaa boo teg ci kaw nit ñi rëy làmmiñ naan waa APR dañu ragal dañu ñàkk fayda duñu lekk xaalisu Macky Sall te duñu kii loolu nga bëgg ñu positionné la ngay saaga nit ñi yow doo nitu dara mbaa bi nga doon yow traître nga man maa ko wax doo nitu dara Sonko du sa morom élève Sonko bi gën a ndaw sax du sa morom ñàkk nga jom war nga sax ruus koo xam ne yaa ngi wax ak moom mosula tontu nga xamante ni kii du sa morom ki nga yaakaar lay waxal